ñu ci turam ak ci santam di leen gërëm di leen sant ci seen teewaay pour ñu ko daan defee rek ñu commencé ñaan yàlla ñu comme tàmbali ko ci bisimilah rahmaani rahim àggale ko ci alhamdulilah rabil alamin comme dañuy dugg ci at bu bees bii mooy dernier conseil municipal aussi ku ci ñee ñu ngi koy souhaiter bonne et heureuse année ñaan yàlla aussi budget bi nga xam ne ñu ngi koy def pour 2025 yàlla may ñu leeraay ak matériel ba ñu mën koo exécuter ñu def fàttee fàllixe ak naas auzu billaahi mina sheytaani rajiim. Beaucoup, Monsieur le maire Sidi Bara. Merci beaucoup au bureau municipal et au conseil présent. Donc, Monsieur le maire Ibrahima. Merci beaucoup, chers collègues. Donc, nous pouvons sans tarder démarrer nos travaux ayant atteint le quorum. Monsieur le représentant de l'État, le sous-préfet des Almadies, nous rejoindra tout à l'heure au cours de nos travaux. Donc, il est aujourd'hui convoqué une session ordinaire du conseil municipal afin de délibérer sur 2 points, à savoir la communication du maire et l'adoption du budget 2025 de la commune qui vous a été soumis, je pense, il y a de cela 1 mois. Donc, l'intercommission a été faite. Les débats, voilà, au niveau de l'intercommission ont été faits. Et effectivement, voici le rapport qui vous sera partagé afin qu'on puisse naturellement voter le budget sans difficulté. Donc, chers collègues, nous avons perdu un de nos collègues, à savoir le conseiller Abdoulaye Seck. Nous en profitons pour présenter nos condoléances à l'ensemble des conseillers. Et Inch'Allah Rabbi, son remplacement sera effectif avec l'appui du sous-préfet. Donc, monsieur le secrétaire municipal, vous pourrez procéder, voilà, par voie épistolaire, le sous-préfet, afin qu'on puisse procéder au remplacement de notre collègue décédé. Que Dieu puisse l'accueillir en son saint paradis. Nous tenons aussi à féliciter nos collègues qui ont été élus députés. En premier lieu, Madame Ben Faye, élue députée à l'Assemblée nationale et par la suite, 4e vice-présidente, si je ne me trompe, au niveau de cette Assemblée. Donc, c'est une fierté pour l'équipe municipale et nous saurons compter, d'après les échanges qu'on a eus, sur son soutien afin qu'elle puisse être notre porte-parole auprès de cette Assemblée, auprès des ministères avec lesquels nous travaillons, afin que nos doléances puissent être entendues par l'État du Sénégal. Nous félicitons aussi M. Mam Omar Ndoye, conseiller municipal, président de la commission des pêches, qui lui aussi a eu à remplacer 2 députés qui ont été démissionnés. Donc nous en profitons aussi pour prier pour lui afin qu'il puisse connaître un plein succès dans le cadre de cette législature. Donc nous avons un peu, comme à nos habitudes, eu à faire des activités dont nous avons le devoir de vous faire un compte-rendu à chaque fois que l'on se retrouve. Donc, il vous a été partagé le projet de budget. Le rapport d'orientation, il y avait eu quelques coquilles que nous avions pu voir quand nous faisions la réunion du bureau municipal, surtout par M. le maire Sidi Bara qui a été très attentif. Donc, une nouvelle version vous a été transmise avec les informations corrigées. Donc, en dehors de cela, nous avons eu à faire un atelier de validation du partenariat pour le gouvernement ouvert. Donc, il a été partagé, si je ne me trompe, par les soins de Mme Adjaram Tchao au groupe des conseillers, afin que vous puissiez prendre connaissance des engagements que nous avions pris pour les exercices budgétaires 2025, 26 et 27. Nous avons aussi fait un atelier pour l'augmentation des recettes. Ça a été fait au mois de septembre avec l'appui de ressources locales, c'est-à-dire des Yofoa qui sont parmi nous et qui en ont la compétence. Et ces ateliers-là ont eu un impact positif. Monsieur et Madame les maires qui travaillent avec nous de jour en jour pourront conforter nos propos. Depuis septembre, je pense, Monsieur le maire Ibrahima Tchao, Monsieur le maire Cheikh Tidiane Ndiaye et Monsieur le maire Ibrahima Fall en charge de la fiscalité, des services techniques et des finances, on connaît une hausse, effectivement, sur ce plan-là. Donc, je n'avancerai pas de chiffres, nous allons les consolider d'ici la fin de l'année et le 19 janvier, on fera le face au Yofoa, le premier de l'année 2025, qui permettra de présenter aux populations le nouveau budget qui sera voté et qui nous permettra aussi de vous faire l'état des lieux de notre gestion 2024.
On a eu à faire de janvier à septembre, si je ne me trompe. Il nous restait là le dernier trimestre et les projections de 2025. Parce que 2024 a été une année extrêmement difficile. Je pense que là, nous fonctionnons sur fonds propres, avec une sélection rigoureuse des dépenses à payer par le percepteur, parce qu'on a connu des chutes drastiques de la part des transferts de l'État. Déjà, nous avions perdu le foncier bâti et non bâti. Nous avons perdu la TOM. Nous avons perdu, entre autres recettes, le TRIMF. Il y a eu une forte chute. Nous avons perdu aussi 50% de la CEL, la contribution économique locale valeur ajoutée. Nous n'avons pas encore reçu le reliquat 2023, 2022, 2023 et 2024 de Sénélec. Nous n'avons pas encore reçu la taxe sur l'eau, ce qui crée un gap d'environ 700 à 800 millions. Donc, on aura les résultats consolidés en fin d'année, ce qui nous permettra exactement de vous faire part du déficit. Un déficit qui peut être recouvré en partie sur les taxes que j'ai précitées, et un déficit qui ne peut plus être recouvré, à savoir le foncier bâti qui revient de droit maintenant à la ville de Dakar, la taxe sur les ordures ménagères qui revient de droit encore à la ville. Monsieur le maire Ibrahima Thiaw est là présent. Le samedi, en pleine session du conseil municipal, je leur ai fait savoir que la TOM ne pouvait ne pas être collectée et que les communes n'en bénéficiaient pas. Qu'il fallait mettre en place des moyens pour mettre des structures ou bien des édifices qui puissent collecter les ordures au profit des communes. Parce que aussi, on peut ne pas collecter et ne plus les recevoir et ne pas en bénéficier à partir de la ville, parce que la ville n'a pas de territoire. Donc voilà un peu sur l'aspect financier. On a connu une année extrêmement difficile. Je discutais avec un collègue maire et même deux. L'un me dit, j'ai pas payé mes salaires d'octobre. L'autre me dit, j'ai pas payé mes salaires de novembre. Ibrahima Thiaw peut en attester parce qu'il a eu à suivre les débats. Et nous, par la grâce de Dieu, d'ici demain, nous payerons les salaires du mois de décembre. Donc on a beaucoup serré la ceinture avec un dialogue permanent. Monsieur le sous-préfet, soyez le bienvenu. Madame la mairesse, Madame Désencombrement, tous nos encouragements. Je vous dois 2 kilos de carité et une bonne soupe. Voilà, et merci pour le soutien. En tout cas, elle est à féliciter, j'y reviendrai tout à l'heure. Donc, avec le percepteur, on a mis en place un plan qui nous permettrait au moins de pouvoir faire face à notre masse salariale. On l'avait compressé, certes, heureusement, par la grâce de Dieu. On a quitté environ 60 millions, 58-60, pour être à moins de 38 millions. Donc, au moins, nous arrivons à tenir un peu. Nous avons mis une forte pression au niveau de certains contribuables, ce qui a permis de redresser un peu la barre et d'être autosuffisant. Donc, on va vers une année 2025, bon, assez floue. Donc, il nous faudrait redoubler d'efforts et que lors de la quinzaine des recettes, que tous les conseillers vraiment puissent s'impliquer. Donc, ça, j'y reviendrai plus tard, surtout avec le doyen Diallo, parce que nous avons reçu le comité de gestion du quai de pêche et il s'agit aujourd'hui de dégager des perspectives très claires avec eux, de remettre tout à zéro et de reprendre une nouvelle dynamique de collaboration. Parce que toutes les niches, on souhaite les exploiter et on souhaite que chaque conseiller puisse être responsabilisé dans un domaine pour qu'il puisse nous y accompagner. Donc, Pape Medoune va mettre la main à la pâte, le Mbayen va mettre la main à la pâte, les Mbayen, je dirais, M. Diallo va mettre la main à la pâte, Yankhoba qui est au niveau des impôts, pour la selle, il sera notre porte-voix. Donc, il nous faudrait, nous tous, serrer la ceinture, et comme l'avait dit M. le sous-préfet lors de la retraite, nous sommes victimes de l'évasion fiscale, comme toutes les municipalités. Mais nous nous évertuons, comme je l'ai dit tantôt, à redresser la barre. Il y a des résultats depuis l'atelier dont je vous ai parlé tout à l'heure, et en perspective, avec la direction du secteur public local et l'association des maires du Sénégal, nous avons participé le jeudi passé à un atelier pour la digitalisation intégrale des recettes. Donc aujourd'hui, on va vers une dynamique en 2025 où les agents de recettes n'auront que leur téléphone comme outil de collecte. Ils ne toucheront pas de l'argent, ils scannent, le contribuable paye directement et ça va dans les caisses du Trésor. Et au jour le jour, on aura la situation des recettes. Bon, le pourquoi Yoff, on ne faisait pas partie du programme, mais nous avions contacté des jeunes pour qu'ils nous fassent une plateforme au niveau local. Donc en saisissant monsieur le sous-préfet, on en a discuté à l'époque, il nous a renvoyé vers le percepteur et on a saisi aussi la DSPL.
c'est la direction du secteur public local qui se trouve au niveau du Trésor. Et on a été mis dans ce programme-là. Ils ont démarré par Mermoz et pour la phase prochaine en 2025, Yoff fera partie de ces communes. Je vous donne juste un exemple. Avec le GFILOC, on a digitalisé une bonne partie des droits d'occupation du domaine public. On a quitté, si je ne me trompe, 190 millions de prévisions, alors qu'on était à une moyenne de 140 millions, pour être à 200, on est à plus de 225 même. Donc là, pour dire que quand on digitalisera, on pourra vraiment éviter toute fuite de recettes au détriment de la commune. Voilà, donc pour la publicité aussi, nous sommes en train de voir des partenariats qui puissent nous permettre durablement d'exploiter tout le réseau d'une manière vraiment quotidienne. C'est-à-dire, chaque jour, publicité ou sans publicité, les régisseurs devront nous payer. Donc on est en train de voir vraiment des stratégies pour relever les défis de 2025 et nous en appelons à tout un chacun que vous puissiez vous impliquer pour une réussite de ce programme. Par rapport à la quinzaine du cadre de vie, je tiens à exprimer mes remerciements parce que je n'ai pas été présent une seule fois lors de ces tournées, pour des raisons que vous connaissez tous. Mais Madame le maire Ndak Diop a su, avec brio, avec M. Mansour Seck, avec l'appui de Ibrahima Thiaw, vraiment eu à gérer ces quinzaines-là. Je sais que vous êtes au courant de ce qui se fait, c'est partagé sur les réseaux, mais il y a moins de difficultés que l'année passée. Il n'y a pas zéro faute, mais au moins, elle coordonne de jour en jour avec moi sur les opérations. Et elle est même reconnue aujourd'hui par M. le sous-préfet, qui la sollicite beaucoup, pour déguerpir en fait tout ce qui est alentour des bâtiments à usage administratif. Donc, Madame le maire, merci beaucoup, vous et votre équipe. Voilà. Donc, pour la suite, on a fait le Tegal Sahalat. Cette année, la particularité avec le hackathon est que nous commençons à avoir des partenaires. Il y a l'USAID qui nous accompagne, qui était venu en phase d'observation et qui fera un accompagnement plus poussé en 2025 pour les programmes que nous aurons dans le cadre de l'entrepreneuriat. Il y a d'autres structures qui se sont joints à nous et Inch'Allah Rabbi pour 2025, on espère relever la barre très haute. Et aujourd'hui, il est à noter que c'est des jeunes sans expérience professionnelle qui ont eu à relever les défis. C'est-à-dire qu'ils sont à leur premier emploi en stage ici, qui ont eu à organiser et voilà, ils ont eu à faire vraiment du résultat. Donc voilà un peu ce qui a été fait pour le volet entrepreneurial. Nous avons aussi fait un atelier de fundraising, donc sous la coordination de Madame le maire Adjeram et d'un consultant spécialisé dans la levée de fonds au niveau national et international. Donc nous avons concouru à des programmes. Il nous a aidés pour le PGO. Si je ne me trompe, Madame le maire a dit, vous pourrez rectifier. Et aussi, il nous a mis dans un projet au niveau international qui pourrait nous permettre de développer une stratégie locale de jeunesse. Donc il y a beaucoup d'argent en jeu. Je ne vais pas trop développer sur ce point. Mais on a aussi eu le démarrage des travaux de pavage au niveau de Ouest Foire sur financement de la ville de Dakar. Au niveau de la rue principale de la cité Aliadienne, nous avons aussi eu à prendre en charge la zone qui va de la case des tout-petits jusqu'à la mosquée de cité Aliadienne. Donc ça va quitter Aliadienne jusqu'à la route du marché Serigne Fallou. Donc ça c'est la première phase des ordres de service signés en 2023 si je ne me trompe. N'est-ce pas, monsieur le maire Ibrahim? Nous avons aussi clôturé le programme de pavage financé en 2023 à hauteur de 178 millions par la commune. Nous avons fait une partie à Nord Foire, une partie au niveau de Ouest Foire et dans le village. Donc aujourd'hui, toutes les routes demandées par le comité d'organisation de l'appel au niveau du village ont été prises en compte. L'école japonaise a été faite à hauteur de 1200 m² et nous avons fait presque 100 millions d'investissements sur Ouest Foire. Je pense que mon ami Ndiaye Lebo, non, Boga, excusez-moi. Hein? Ahmad Ndiaye, voilà. Il y a quelqu'un qui me dit Ndiaye Lebo, je ne vais pas dire son nom, mais mon collègue Ahmad Ndiaye pourra l'attester. Je pense qu'on a terminé la phase. Il ne reste que des compléments dans certaines ruelles pour boucler certaines zones. Donc ça a été budgétisé pour 2024. Le marché a été fait, l'ordre de service signé, mais malheureusement cette année, nous n'avons pas encore reçu les ressources du PACASEN. Et le percepteur nous a fait comprendre qu'il ne pouvait pas faire un bon de commande sans que les ressources puissent être positionnées sur le compte. Bon, je lui ai dit que le compte, que le pavage était financé sur deux comptes, le PACASEN et les ressources propres de la commune.
Mais malheureusement, on n'a pas pu avoir d'entente. Donc nous sommes toujours en attente de la réception des fonds du PACASEN. Et probablement, nous irons au mois de mars, si je ne me trompe, pour démarrer le pavage de 2024. Donc ce sera sur 14 000 m². Et la plupart des quartiers ont été pris en compte dans ce nouveau programme. Allant de la cité post-Diamalaï jusqu'au virage, beaucoup de quartiers recevront du pavage sur financement du budget d'investissement de la commune. Donc la rue Djaraf Tcherno Diop Gueye a été réalisée aussi, revêtue par la ville. Nous allons attaquer très bientôt la rue d'Italiwali au niveau de Ouest-Foire pour une réfection intégrale. Donc voilà un peu des différents projets de voirie sur lesquels nous travaillons. Par rapport au poste de santé de Nord-Foire, éternel problème, nous avons pu avoir l'aval de l'ONAS. Donc nous attendons que son équipe technique se déplace pour une gestion des eaux pluviales. Donc comme je l'ai dit tantôt, c'était un programme sur 40 millions de pavage et 138 millions sur l'infrastructure. Nous avons aussi signé le projet des motos électriques qui sera lancé en 2025, en janvier, si tout se passe bien. Donc, où la phase test portera sur 20 motos pour des jeunes qui vivent dans la localité, qui n'ont pas d'emploi, titulaires d'un permis, et qui seront sélectionnés par un comité qui sera créé à cet effet. Nous avons aussi signé, nous avons validé la signature avec le FODEM. La ville de Dakar a acté pour sa part une délibération en ce sens. Nous l'avions fait, nous, en 2022, si je ne me trompe. Donc, il ne reste que à procéder à la signature de la convention entre la ville et nous pour mettre en place un fonds. Il sera détaillé lors du rapport de l'intercommission. Le projet MENAC aussi a été lancé. Donc, c'est pour pousser les jeunes de la localité à être entrepreneurs, à s'intéresser à ce que fait la mairie par le biais du numérique et à développer, par le biais de l'économie sociale et solidaire, des activités, qui soient des entrepreneurs sociaux, qui puissent développer des projets impactants sur le plan social et sur le plan économique. Et enfin, pour boucler la boucle, Pape Medoune Sow en sera ravi. Je sais qu'il est déjà au courant, mais bon, vu qu'il m'a beaucoup fatigué ici dans la salle, on a démarré le projet du terrain de basket de Djilimbaye, porté par la ville de Dakar, accueilli par la commune de Yoff et financé par la Ligue de basket africaine. Ce sera un terrain extrêmement moderne, le premier à Dakar du genre, ouvert avec toutes les commodités qu'il faut. Sur un seul terrain, on aura 3 espaces de jeu, 2 pour adultes et 1 pour les petites catégories. Donc, les travaux de terrassement ont démarré, je pense, le jeudi passé. Et très bientôt, Inch'Allah, d'ici 90 jours au maximum, nous pourrons réceptionner l'infrastructure. Donc voilà, chers collègues, entre autres, les différentes informations à vous partager en termes de communication du maire. Si vous ne trouvez aucun inconvénient, on pourrait passer à l'adoption du projet de budget 2025 de la commune de Yoff. Merci beaucoup, chers collègues. Monsieur le maire. tënk ko ci wolof pour ñu mel ni Yaama déggul nasaraan, n'est-ce pas, ak maire Ndeye Ngom. Non, yow yaa ngi tontu message yu kii groupe ville de Dakar moo koy xumbal de. Elle répond dans un français vraiment de haut niveau ah. Mais tant Ndeye Ngom dañ ne ñu ngi massawu ñëpp di jaale le collègue Abdoulaye Seck di leen ko jaale yéen ñëpp yàlla na ko yàlla xaare aljana. Di am ak cant ak ñaan ci ñi nga xamante ne tabb nañ leen ñu jëm ci pencum ndawi réew mi muy ko ci mel ni Mbène Faye di ñeenteelu vice président ci assemblée ak Mame Omar Ndoye nekk président commission pêche. bu ñu jógee ci loolu jàll nañu ci atelier bi nga xamante ne partenariat pour un gouvernement ouvert bi ñu dugg muy programme bu mag ci àdduna bi ci réewum Sénégal. ñetti kuréel bokk ci muy état du Sénégal à travers le ministre de la justice, ville de Dakar ak mairie Yoff. Donc loolu aussi liñ ci laajoon yépp yàlla bu si cat dugg mais ñoom nee nañu Yoff gàcce ngaalaama it madame le maire Adji Aram yow ak sa équipe bi si doon liggéey. def nañu atelier boo xam ne pour gën a góorgóorlu la ci wàllu dajale koom def nañ ko septembre boo leen fàttali ko juillet demoon nañu Saly def retraite préfet ci kàddoom waxoon ne war nañu góorgóorlu ci recette ci Yoff. moo taxoon ñu waajal atelier boobu ci mois de septembre bi ba biñ ko defeek léegi bu ñu noppee pare ci li nga xam ne mooy liggéey boobu gis nañu ne recette yi jug na bu baax. waaw ba pare léegi dañ ko def ay pàcc maanaam dañu am unité buy def contrôle ak recensement boo xamante ne dépendrul sax ci chef de bureau bi mu ngi dépendre ci DAF bi. am unité boo xam ne ODP rek mooy liggéeyam. maanaam mooy ñiy utiliser domaine public bi di fa def garage di fa def seeni activité économique am boo xam ne publicité lay toppatoo am boo xam ne juuti bi lay toppatoo am boo xam ne
ku nekk daal am na nu ñu la sedd loo xam ne ci janvier bi dinañ ci gën a góorgóorlu jox leen seen i feuille de route pour ñu gën a mën a ñefe. def nañu aussi ak direction secteur public local bu trésor li nga xamante ne mooy waxtaan yu jëm ci digitaliser recette maanaam amatul benn agent mairie buy dox di jël recette wala kuy ñëw fii di fay déedéet ci téléphone la ñuy defee lépp. dañuy def lépp ci téléphone yi installé leen ko boo demee ni ngay scanner Wave noonu ngay scanner ñu fay mu dem trésor directement donc loolu biñ ko defee ci Jëfilog bi ci occupation domaine public gis nañ ne weesu nañu ci juróom benn fukki millions ci weeru novembre li ñu xalaatoon ne mën nañ ko am donc loolu wane na ne lañ daan am 140 millions ba 150 tegaat nañ ci lu tollu téeméeri millions donc jàpp nañu ne bu ñu góorgóorloo ci yoon boobu recette yi dina gën a mën a baax ñu gën a mën a am ndëgërlaay ndax ndëgërlaay boobu ñu tàmbali am sant yàlla maa ngi laal bant yàlla bu ci cat dugg est-ce que du ma noppi sax waaw nee na ma noppi mais ñu ngi sant yàlla. beneen bi mooy quinzaine des recettes madame le maire Ndak Diop ak Mansour Seck ak Ibrahima Thiaw am nañ leen cant ak ngërëm ndax benn yoon wàccuma ci terrain bi coow mënul ñàkk mais bu doon fukk la ren benn ngay dégg wala ñaar parce que nit ñi aussi du ñu bëgg ñu mën leen a jëkkati si seenu bërëbu liggéeyukaay donc loolu ñu ngi koy def tàmbali nañu ko te ba tey sax délai bi jeex na mais ñu ngi siy gunge donc di si amal cant ak ngërëm préfet ak gendarmerie ak cadre de vie ndax ñëwoon nañ fi ak service d'hygiène bi ñu noppee loolu def nañu tegal sa xalaat maanaam li ñuy ànd ak ndaw ñi jàppale leen si ñu mënal seen bopp ak hackathon defoon nañ ko fii ci mairie bi li ci gën a neex mooy am na partenaires yu mu commencé intéressé yoo xam ne ñëw nañ jàpp si à part ADL USAID xam ngeen leen ñëw nañ xool amaana ba programme bi doy na leen ba bëgg nañ ci jàpp déwén jàppale ci kiosque écologique yi. beneen bi mooy def nañu atelier pour xool nu ñuy amee xaalis ci réew mi ak ci bitim réew loolu am na programme yu ñu dugg am na concours yoo xam ne mairie bi dugg na ci te nañ ñaan yàlla balaa yàgg mu sotti ñu am ci alal ju mën a jàppale Yoff mu jëm kanam. Jaraaf Thierno Diop Gueye yeesal nañ ko ak mairie Ndakaaru ak mairie Ndakaaru tàmbali nañ pavage u Ouest Foire waaye demoon nañu Nord Foire Ibrahima Thiaw la ñu àndaloon su ma juumul ba lañ fa doon liggéey gis nañ ne mën na ne ndax fi am tolof rek mooy booru Air Sénégal fi dibiteri bi nekk monsieur Mbaye xam naa ne xam nga ko mooy Sakalo waaw foofu ndox mi dafa am bas-fond foofu mais fu ñu jëmale ndox mi bu ñu ko pavé loolu lañ doon nekk di gëstu pour tàmbali pavé bi ci Don Bosco jeexale ko ci route cimetière yi donc zone boobu zone nu kër imam ak madame Sow zone boobu rek moo indi tolof mais ñu ngi xool ak entreprise bi fu ñuy jaarale ndox mi ba mu mën a dem te du sonal kenn ci kër yi mooy fi ndox mi di taa bañ tegoon fa moto pompe voilà donc yooyu moo tax bu Nord Foire tàmbaleegul donc bu Ouest Foire wax naa fi muy dem cité Alia Diène ak def raccordement parce que li ñu bëgg mooy fépp fu ñu pavé ñu mën ko raccorder suuf bañ a amati seen diggante donc loolu ñu ngi ciy liggéey bi ñu doon def Yoff aussi li ñu jot a def yëpp ci biir dëkk bi mooy mbedd yi nga xam ne bu ñu baaree tali yu mag yi fa la oto yu ndaw yi di jaar donc loolu defar nañu ko diggante Laayeen Ngapparu Mengeen Nëngaañ n'est-ce pas mais bu 2024 war nañ ko tàmbali joxe nañ ordre de service bi le maire taxaw na ci war nañ defar 14000 mètres carrés ba woo ko mooy fukki junni ak ñeent ci mètre carré dale ko cité Jàmmalaay ba virage bëri na quartier yoo xam ne dañ leen laalaat donc loolu aussi avancé nañ ci bu baax pour poste de santé bu Nord Foire aussi waxtaan nañu ak ONAS juboo am na bind nañ leen bataaxal bi entreprise baa ngi koy topp pour xool nu ñuy régler question ndoxu taw yi donc Tongoor laa fàtte woon pare nañu alhamdulilah ONAS moo des pour avis technique am ak Sénélec pour moto pompe bi li nga xamante ne mooy pompe bi ñu installé ci suuf liñ ci war a branché ci courant ak yoon ni muy jaar ci canalisation loolu il faut que ONAS am ci yoon donc loolu aussi ñu ngi xaar incha allahu rabbi mu mën a sotti. beneen bi mooy moto électrique yi maanaam li ñuy naan cak-cak yoo xam ne courant lay dawee am nañ si ñaar fukk yoo xam ne signé nañu ko war nañ ko tàmbali mu nekk tàmbali ak seetlu waaw pàccab seetlu lay doon xool ndax dina baax bu baaxee ñu dem ba téeméer. beneen bi mooy Fodem signé nañu ak ñoom maanaam ville de Dakar délibéré na donc signature moo des pour mën a tàmbali financement ndaw ñi ak jigéen ñi projet mën naa ko it
di projet boo xam ne dañ ci ànd ak ambassade France ak Polaris Asso pour jàppale ndawi Yoff ñu xam lan mooy mairie lan mooy seen wareef en tant que citoyen aussi développer ay projets économiques maanaam tabax ay kuréel yoo xam ne da leen di jural koom ba noppi di am impact sur le plan social. bi may daanele mooy tàmbali nañu programme bi nga xam ne mooy terrain basket bu Djily Mbaye di boo xam ne bu ni mel ci réew mi du ma ne amu fi mais guléet ndax terrain la boo xam ne macha allah on touche du bois terrain bu mag lay doon am ñetti terrain ñaar yu mag pour mag ñi ak benn bu ndaw pour xale yi dina ànd ak ay garab ànd ak ay toilettes ànd ak ay vestiaires ànd ak lu bari loo xam ne pour may ndawi dëkk bi yi mën a basket ñu mën leen a gunge en tout cas li duuf ci cin bi yëpp xajul ci nag bi astafurlah li duuf ci nag bi yëpp xajul si cin bi n'est-ce pas ah xiif rek a ma jàpp xam naa mbay na dinañ ma sumi tey donc am nañu jotaay bu ñuy am monsieur le sous-préfet muy sa invitation sax ndax bi passé dama ko fàtte woon muy lu ñuy wax face aux Yoffois mooy jàkkaarloog waa Yoff at mu jot dañ koy def ñaari yoon ci tàmbalik at bi pour wax li ñu def at bi ñu weesu li desoon ak it beneen pàcc bi wax li ñu liggéey ci at bi donc loolu dinañ ko def bu neexee yàlla fukki fan ak juróom-ñeent ci rond-point bu Yoff incha allahu rabbi pour wax ak askan wi ak yéen di leen ñaan ngeen teewee ko pour waxtaane budget bu bees bi waxtaane jafe-jafe yi ak it fan lañ bëgg ànd ak yéen ci 2025 bu ñu fi yàlla bàyyee donc loolu daanaka moo doon kàddu yi di am ak cant ak ngërëm bu baax ci préfet mi nga xamante ne liggéey bi yëpp mu ngi ci ànd ak ñun di ñu ci xelal di amal cant ak ngërëm ci bureau municipal bi di am ak cant ak ngërëm ci administration bi ndax SM mooy chef administration bi chaque jour ma ne ko muñal ndax dafa jiite ay xale dañ ko jiite mu jiite ay xale donc du yomb waaw ndax xale yi ngeen gis ci ginnaaw yëpp ay stagiaires lañ chef de service te ñu ngi def liggéey bu mucc ayib tey ku gis programme yu bëri mu ngi développé wu xale yooyu ñu ngi ciy liggéey bu am solo donc loolu ñu ngi leen ci amal ak cant ak ngërëm di leen jaajjaat ñu gën a ànd ak dal gën a ànd ak yar gën a ànd ak njub pour li nga xamante ne mooy défi yi am 2025 ndax du doon at bu yomb dañ koy waxante léegi ci teel ñu mën ko réussir ñun ñëpp vraiment daal su ma juumul loolu moo doon kàddu yi bu dee amul benn ngant bu ñu mën a téyewaat ñu jàll ci ñaareelu poñ bi marché Yoff nag coow li bari na dañuy toj duñ toj dañuy defar duñ defaraat man awma xam-xam ci bâtiment am na ingénieur stagiaire yu fi nekkoon dem nañu xool bâtiment bi ne lii toj ko mooy li gën dama ne koom laa xam finance ak comptabilité xaw ma bâtiment musuma jënd brique xaw ma luy tabax waa marché bi ñoo ñu bind bataaxal nañu marché bi am na pàcc yuy daanu ñun ci état la ñu bokk ñu bind préfet bind protection civile ñu ñëw saytu ko fekkew ma ko Ibrahima Thiaw moo fa nekkoon ak préfet ak le préfet de Dakar ak waa protection civile ak suñuy service technique ñooñu bokkuñu benn parti ñoo préfet ñoo yam dañuy xool lu jaadu ñu ne jaadu na lu jaaduwul ñu ne jaaduwul ba ñu génn ci seen ab lël dañu ne marché bi dañ koy tëj daar ndax amatul sécurité maanaam kaaraange gi nit mënatu ko téye yàlla rek ko mën téye sëñ Cheikh nag daan wax ne yàlla dara safu ko xam ngeen Mayotte lépp a deñ Mayotte amul dara lu fa des ku mën a def loolu nag waxtuma la marché donc dañuy ñaan nag ci yërmandeem ak ndimbalam yàlla suturaal ñu mais le marché est à détruire discuter nañu depuis 1 an ñu ngi discuter le bureau municipal avec un privé bu defoon une offre pour toj marché bi defaraat ko donc proposer nañu un bâtiment R+4 R+5 bu mairie bi dem ay bureau am salle de conférence am parking souterrain am bâche d'eau am ay toilettes modernes am banque am restaurant am salle boo xamante ne kuy ngénte sax bul baaree tali demal ngeen ngéntee fa lu moderne loo xam ne fex juróom fukki at Yoff du am problème infrastructure donc loolu la ñu discuter woon ak ñoom mais bëri na coow dinañu daje ak commerçant yi waxtaanaat ak ñoom parce que démb am na beneen pàcc bu daanu waaw je pense dugal nañ ko ci groupe WhatsApp bi mais ñoom dañu jàpp ne bon dañ ko bëgg a toj rek non man li may wax nit ñi am na ku ma ci laaj ne ma non da nga ci bëgg dara ma ne lu may bëgg man leen man
nee naa leen ku gis ma dunde wala ma am lu jaaduwul demal OFNAC bañ naa ko ba joxe seen numéro ñun am na loo xam ne foog ñu fekk fa la ñuy bàyyi mais la responsabilité voudrait que boo gisee jafe-jafe nga saafara ko buñ leen génnee nag frigo lañ leen bëgg a yóbbu préfet dem na fa ba visiter ko ak Pencum Yoff provisoirement pour 18 mois le temps travaux yi pare loolu la lañ leen wax waaw un mort donc loolu à peu près mooy la difficulté bi nga xamante ne moo résider ci loolu mais du tere dinañu defaat les constats d'usage demaat gis préfet bind ko bataaxal jébbal ko photo yi nga xam ne moom la ñu mujjee am ñu ootewaat préfecture comme ni mu ko defee woon décision bi ci war a génn ñu àndandoo jël ko parce que aussi en matière de gouvernance publique fa laay daanele il faut prendre parfois des mesures impopulaires waaw bu dee da nga topp lu neex nit ñi rek bés bu safaan amee dinañ ne ana maire ba waaw c'est la réalité parce que nit ñi ndigim pont bii la ñuy jiwaatle ndax sama wareef la wareefu Ageroute la nga xam ne problème am na ndigim assainissement la ñu lañ mënul xool ndax lii liggéeyu état la wala liggéeyu maire yi la war a mën a xoolaat bu baax suñu doxalin. Donc chers collègues, voilà un peu la situation du marché. L'urgence voudrait que ñu tëj marché bi relocaliser leen. Je pense que le maire chargé du commerce mu ngi fi waxoon nañ prestataire bi si offre mu boole ci une option de recasement c'est-à-dire defar ay bànqaas yoo xam ne fa lañ leen di yóbbu en attendant ñu mën a daaneel foofu defaraat ko. Donc daal ci gàttal gudd na lool waaye ñu gàttal ko loolu moo doon kàddu yi ndax li ëpp solo mooy budget bi. maa ngi gis le maire Ousmane Aw yëkkati mais bu ma ubbee liste dañuy dugg ci débat yoo xam ne essentiel bi mooy le budget waaw. c'est bon voilà. waaw salaamaaleykum mbokk yi Seydina Issa Laye Samb maire bu commune bu Yoff tey nag dañu daje woon conseil municipal bi ginnaaw bi ñu ubbee session budgétaire bi. ñu waxtaane li nga xamante ne mooy budget mairie bi ci année 2025 donc ñu ngi prévoir ci wàllu recette ak wàllu dépense ndax budget ma fàttali du alal joo teg rek yor ko déedéet looy uti ji la pour mën a réaliser say projet donc daaw boo leen fàttali ko ñu ngi amoon 3 milliards 86 millions 840 900 moom la ñu amoon daaw ren mu wàññeeku dinañ ci ñëw tuuti ba yegg ci 2 milliards 849 millions 270 mille 977 maanaam wàññeeku bi boo ko xaymawee toll na ci 237 millions 569 mille 923 lu tax loolu ren dañu génn li nga xamante ne mooy les fonds de dotation de la décentralisation mooy li ñu état di jàppale toll ci presque 80 et quelques millions jëmee ko ci li nga xamante ne mooy éducation santé ak subventions yi ak activité de jeunesse yi ñu génne wàll li ñuy wax le fonds d'équipement des collectivités territoriales mooy li ñu état di jàppale pour jënd table banc pour defaraat yenn kuréel yi ak yu ni mel donc loolu dañ ko ci génne parce que day yokk di wàññeeku te comme maîtriser wuñu ko li ñu waa trésor digal mooy ñu génne ko bés bu ñu ko jotee ñu yokk ko ci budget bi par autorisation spéciale en recettes et dépenses donc loolu benn pàcc la ci li tax budget bi wàññeeku beneen bi mooy gis ngeen ne fan yëpp coow amoon na ci réew mi ci mairie yu bari si impôt bu ñuy wax contribution économique locale valeur ajoutée muy CLVA jóge na pratiquement ci 142 millions ba yegg ba presque 76 millions donc loolu dafa wàññeeku bu baax ba noppi lu ci mel ni Senelec Sen'Eau seen payoor ci mairie bi du yegg si it lu ci mel ni taxe ordure ménagère mu dellu ville de Dakar lu ci mel ni foncier bâti ak non bâti donc yooyu aussi joxatuñ ko commune bi ñu bëgg nag def un budget réaliste maanaam bu méngoog suñuy mën-mën moo tax ñu génn ci pàcc yooyu pour mën a adapté wu gis ngeen ne dëkk bi aussi économie bi xaw na sooxe tuuti waaye góorgóorlu nañu ndax bi may soog a ñëw maa ngi fekk 1,5 milliard ci exécution budgétaire 2022 ma def 1,8 milliard 2023 ma def 2,3 milliards ñun ak équipe bi ñu àndal 2024 nag dañu fas yéene woon dem 2,8 milliards ba 3 milliards mais gis ngeen jafe-jafe yi nga xamante ne mairie yi jànkoonte nañu ko ba waral loolu ren gëw ma ñu yekk 2 milliards donc loolu day am ci jamono waaye wax naa leen ne lu ci bari ci gàllankoor yi du lu mairie Yoff sooxe mais loo xamante ne la ci biti la maanaam du loo xamante ne ñun ñoo ko sooxe ni ma ko waxee sànq
waaye ñun li ñu may nag ñu yegg si fii mooy dañu takku góorgóorlu suñu ressources locales yi lu ci mel ni occupation domaine public occupation voie publique taxe sur la publicité taxe établissement de nuit maire Yoff daf ci def ay jéego yu rëy ñu fas yéene dolli jéego yooyu ci 2025 bi pour gën a asseoir suñu politique fiscale ci biir dëkk bi pour vraiment mën a tontu soxlay askan wi ci saa su nekk donc daal ci gàttal loolu mooy li ñu tënkoon ci budget ren bi di ñaan nag waa Yoff tàmbale ko ci xalif général des Layènes ak imam ratib bu Yoff ak kilifa diine ak aada yi nekk ci dëkk bi yépp ñu mën ñu taxawu jàppale ñu pour li ñu mbébét ci Yoff ci dolli pavage bi yeesal école yi tabaxaat ko tabaxaat poste de santé yi defaraat cadre de vie bi gën ci góorgóorlu yokk li nga xamante ne mooy opération de désencombrement yi pour cadre de vie bi gën a mën a baax vraiment ñu ngi ci tàllal loxo ñëpp ñu ànd ci te di leen jox rendez-vous bu neexee yàlla le 19 janvier ci rond-point Yoff ci terrain de basket bi pour li ñuy owee face aux Yoffois ñu càmbaral leen budget bi nga xamante ne moom lañ doon voté tey à l'unanimité di jagleel ak cant ak ngërëm conseil municipal bi yépp ndax du kenn moo ne d'accordul ci liggéey bi ñu def ñëpp ci ànd di amal ak cant ak ngërëm administration bi ci liggéey depuis le mois de septembre ñu ngi doon liggéey ci budget bi donc vraiment sant nañu leen gërëm nañu leen te di leen ñaanal yàlla atum jàmm jërë ngeen jëf.